أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a may topp saa su nekk ci seen bi di Asrar 313 maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen bi tey partage vidéo yi tey bés bouton sem bi loolu bokk na ci li tax vidéo yi di gën a mën a tasaaroo ba mën a àgg fépp ba ñëpp mën ci jot ndaxte aw yiw rek lañ ciy sàkku kon lu mu gën a yaatu ñëpp mën ci jot mu gën a baax ci ñun. ginnaaw loolu tey maa ngi leen a bëgg a jàngal lu am solo loo xamante ni nu ko ñëpp jéem a def ku ko mun def tamit jëlal vidéo bi nga jox ku la ko defal. xalwatu ni ñuy duggee xalwatu laa leen bëgg a jàngal tey aajo joo am ci àdduna ak ju mën a doon bu la neexee bul ñaanlu bul def dara demal tëju ci sa néeg defal ko sa bopp du yàgg 4 fan kese lay diire te baax na ci nit ki sax léegoo léegi digganteem ak boroomam muy wéetal boroomam di ñaan boroomam loolu dana ko may ak sell ci jëmmam te dana ko gën a jégaloo boroomam kon loolu dafa baax ci nit ki jur soxla bu mu am rek mu dem ci sëriñ soxla bu mu am loolu ak tàyyel lay jur nit ki dafa war a am ci yenn yoo xamante ni danga ko war a am ci sa diggante ak sa borom am seetlu goo xamante ni am mbir yoo xamante ni boo ci woowee sa borom mu wuy la lii ma leen di jàngal nag ak tàggat la goo xamante ni nit ki bu ko xësee tàmm rek dana dem ba yitte ju bari bu ko amatee day yem ci boppam ñaanal ko boppam mu faju xalwatu naka lañ koy duggee laa leen ni won tey jii ci diirum 4 fan loolu yàggut du xalwatu juróom-ñaari fan du xalwatu fukki fan ak benn du xalwatu 2 fan ak ñaar déedéet xalwatu woo xamante ni ci 4 fan kese lay dox. balaa loolu yow mi ca jëmb lënt nga xamante ni yow li ngay dund nii xaw moo lan la dangaa réer sa jëmb dalaa réer te loolu li si xaar moo la ko mën a xamal nga xamante ni yow ay jafe-jafe ay gàllankoor ay mbir yoo xamante xamoo lan moo la ko yóbbee nit ki nag bu tollee ci guddi yu mel noonu li si xaar rek la mën a def mën a xam fan lay tegaat tànkam xam yenn sarax la war a génne mën a amaat jàmm. kon nag ma indil leen naka la ñuy defee xalwatu ci 4 fan suñ borom fajal la sa aajo incha allah ni ngay def mooy da ngay tëju ngay sikkar bis bu set nga sikkar yaa latiifu juróom-benn junni 6000 fois par jour bu 6000 fois yi matee nga teg ci alam nasara juróom-ñeent yoon teg ci astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim téeméer yoon jàng alxuraan fukki hizib ak juróom ngay jàng ci alxuraan boo ko defee diirum 4 fan soxla soo am suñ loolu ma lay wax moom ngay liggéey diirum 4 fan ma baamtuwaat ko mu gën a leer ci ñenn ñi bis bu set da ngay wér de yaa latiifu juróom-benn junni 6000 fois teg ci alam nasara ba mu jeex juróom-ñeent yoon 9 teg ci astaghfirullah al-azim téeméer yoon 100 boobu da nga jàng fukki hizib ak juróom ci alxuraan bis bu set noonu nga koy def ñaan sa soxla buy mat 4 fan suñ borom di faj sa aajo jooju ak aajo ju lu mu mën a doon ndem soom na suñ borom.